jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëfati mbokku internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi wàllu politique la ñuy àddu Mame Boye Diao kon daal di nañuy teggi ndombal tànkam njiitu réew mi kon Macky Sall moo daal di def lu ñu mel moom mi nga xam ne rek moo fi nekkoon directeur général bu caisse des dépôts et des consignations ci nag weeru février atum 2023 njiitu réew mi kon teggi na ndombal tànkam tey jilee ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko kon maire bu Kolda bile ci talaata gi mu xam le ni day bokk kon ci élection présidentielle yu 2024 bile moom nag par décret sax la defee lu nu mel kooke di Mame Boye Diao kon génn na foofee ca caisse des dépôts et de consignation maanaam nekkatul njiit ga muy CDC ginnaaw gi kon nga xam ni fësal nañu candidature Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi lee di Amadou Ba nekk nag ilimaanu jëwriñ yi lee moo waral kon kile di Mame Boye Diao moom ginnaaw gi moom daal di nañ koy dàq foofee fa nga xam ni fa la nekkoon njiit waa itam daal di nay fësal lu ñeel kon candidature am moom mu ni kon day bokk rek ci élection présidentielle yi lee ci atum 2024.